salaamaaleykum suñu mbokku internet ñëwaat nañ suñu première émission ci weeru koor bi ñuy wax diine ak jamono tey ñëwaat nañ pour def suñu benn émission bu bees ci weeru koor bi mu nekk premier numéro ñooy waat ni ci suñu seen YouTube Syndicalisme TV tey nag ñu déplacé woon ñëw seet si suñu benn grand bu ñuy wax Baba Kane ñu ànd ceeg suñu oustaz bu ñuy wax oustaz Abdou Khader Mandia tey ñëwoon seet si suñu grand bi ñu bëggoon waxtaan ak moom ci diine ak jamono ci thème bi nga xamante ne ni duñ koy waxtaanee ci wàllu jigéen bu weesoo loolu it tey mu tombeek 8 mars mooy jour bu ñuy màggal jigéen ñi ñu waxtaane waale 8 mars bi j'espère que ni jigéen moom ci islam chaque jour duñ koy màggal amaana tubaab yi ñoo ñëw indi benn bis rek tuddee ko 8 mars jox ko jigéen ñi ñu ciy daw mais incha allahu rabbi dañ ci dugg waxtaanee ko yaatal ko ba mu yaatu bu neexee yàlla kon ñu dalal suñu gan yi tey ñu ñëw seet si Baba Kane ñu ngi lay nuyu di la ziar ci Syndicalisme TV. salaamaaleykum ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam ci chaîne YouTube bi ñuy wax Syndicalisme TV maa ngi ziar présentateur bi di monsieur Abdou Mbaye di ziar it suñu imam Abdou Khader Mandia maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi lay jaajëfal suñu grand Baba Kane vraiment kontaan nañ ci tey li ñu dal sa biir kër. ñu joxaat suñu oustaz bi oustaz Abdou Khader mu nuyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokku internet yu Syndicalisme TV ñu ngi leen di nuyu di leen sargal ci weeru koor gu màgg gi di am mbégte lool ci ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ne moom lañ ñu war a def di nuyu sama grand bi nga xam ne moom laa fi fekk si muy grand Baba Kane ak suñu présentateur bi di Abdou Mbaye di wax ni ñu ngi lay fay di am kontaan ci sa invitation bi jërëjëf. waaw jërë ngeen jëf ci présentation bi vraiment kontaan nañ ñoo ngi tamit di nuyu bu baax suñu technicien bi Mamas ñoo lay nuyu bu baax di la jaajëfal waaw ñu dugg ci waxtaan bi oustaz Abdou Khader yow la ñuy njëkk a jox kàddu tey le 8 mars 8 mars nag daanaka at bu ne am na 8 mars ci at bi waaw te dañoo gis ni 8 mars tubaab yi ñoo ko indi jagleel ko xaw ma jigéenu tubaab lañ ko jagleeloon xaw ma jigéenu islam mais daal jigéenu islam ni fu ñu toll ni takk nañ ci ripp te dañoo gis ni bu fekkee ci diine yàlla bu mu màggalee jigéen yamale wu ko ci benn bis waaw duñ doon laaj rek comme ni ñuy defee journée 8 mars bi fan la dayoo jigéen toll ak islam fan la teg jigéen ak ban cër la ko jox ci diine ak ban màggaay la ko yàlla jox. waaw alhamdulilah loolu laaj bu am solo la comme ni nga ko waxee 8 mars loolu jógewul ci lislaam waaye ci tubaab bi la jóge ñoo ko jagleel jigéen di ko màggal mu nekk benn fan mu nekk nag benn fan bu xeebu lool ci jigéen li tax mu xeebu mooy lislaam moom giseewul noonu lislaam dafa gis ni jigéen moom fan yëpp fani at mi yëpp dañ ko cee war a màggal ndax li nga xamante ne moom mooy dayoom ak màggaayam jigéen lislaam daf ko fonk utal ko place bu kawe kawe loolu nag mi ngi njëkkee ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam foofu la tàmbalee ndax avant yonent bi di ñëw jigéen dañ ko doyadaloon ci société bi nga xam ne moom mooy société ceddo gi amoon ci lislaam ñu koy wax al jaahiliya dañ ko doyadaloon ba bu judduwaan sax ku amaan doom bu jigéen dañ la daan ñaawal yow baay bi mu mujj laa poussé ci nga gas ba mu xóot suul ko ba loolu amee yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu ko yónnee yonent bi ñëw pour faj si loolu bokk na ci mission am
boo sam demee ci alquran da ngay fekk yàlla subhaanahu wa taala sax di jëlal paar jigéen jooju ci suul biñ ko suul moo tax yàlla di wax ni wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat nee na yowmal qiyaam dinañ laaj jigéen biñ doon suul lan mooy bàkkaaram bañ suul ko lu tax ñu ko doon suul yàlla def yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu ñëwee seen yooyu ñu nekkoon ci jamonoy ceddo mu ñëw di leen won ni loolu amul dara loo xamante ne war na ci ndax kii ngeen yi suufeel kii ku kawe la te yàlla fu kawe la ko teg mu tàmbaleeg moom ci def ko soxna soo xamante ne ñëpp gis nañ yonent bi digganteem ak soxnaam yi ku mel ne Aïcha ni mu doon jëflanteeg moom da daan léeg-léeg yëkkati Aïcha tëngoom ko di kaf ak moom di reew ak moom di noonu la daan mel ak soxnaam yëpp loolu li mu ñuy jàngal mooy kon kii nga xam ne mooy jigéen dayam dafa màgg bu demee ba ku gën ci mbindee fi di mel ak moom noonu loolu li muy tegtal mooy ku jigéen ku màgg la dundam yëpp nag noonu la mel ak jigéen ñi di leen dimbali ci biir kër gi ci waañ beeg yu nekk pour wane ni ñoom ñu war a yiir lañ war leen a sàmm waaye noonu it la yonent bi alayhi salaatu salaam wane ni jigéen ba ci sax bu nekkee ci période mbaax ku ñu war a assister la bu njëkk ci ceddo gi daawuñ ko assister dañ ko daan bàyyi beral ko utal ko sax ndab ak kaas yi muy naane nga xam ne du bokk ak kenn ci kër gi li muy naane wala ndab li muy lekkee ba keroog muy set yonent bi alayhi salaam ñëw jàngale loolu dindi ko ci suñu yaay Aïcha muy soxnaam bu naanaan ba pare desal yonent bi da ko naan alma bu ko aalee kaas bi wala pot bi mu daan naane yonent bi jël gémmiñam gu tedd gi teg ko fi Aïcha tegoon gémmiñam di naan Aïcha ne ko déet man damaa gis mbaax mu ne ko jullit du taq sobe loolu mi ngi jàngal ni kii dañ ko war a yiir dañ ko war a sàmm moom jigéen wane kon dayoom bi nga xamante ne moom la am ñu fekkoon ñu koy xañ miraas daawul am cër xam nga tey fi ñu toll nii jigéen dañuy wax ni benn cër lay am góor am ñaari cër soo demee ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy nuñ ko wax féministe yi ñu wane ni l'islam dafa doyadal jigéen fekkee ne xamuñ fu l'islam jëlee jigéen moo tax jigéen dañ ko doon xañ du am ci miraas bu borom këram gaañuwaan du ci am dara bu baayam gaañoo du ci am dara ci alal bi l'islam ñëw na leen déedéet ne leen lir rijaali nasibu mimma taraka al walidaan wal aqrabun wa lin nisaai nasibu mimma taraka al walidaan wal aqrabun yàlla ne leen góor ñi am nañ part ci li nga xamante moom daf seen ñaari waajur bàyyi ci alal wala seen jegeñaale yi mu ne noonu la jigéen ñi amee part ci li fi seen ñaari waajur bàyyi wala seen jegeñaale yi yonent bi alayhi salaatu salaam xeex loolu ci njàngaleem fexe ba jox jigéen paaram léegi nag ñaar bi góor di am jigéen di am benn féministes yi li ñàkk xam diine moo tax ñu jàpp ne dañoo doyadal jigéen fekk ne du loolu te yow miy càmmiñ sa li nga xamante ne moom mooy sa jigéen su fekkente ne yow miraas ngeen ba pare ba mu jël paaram mën naa tabax këram luwe ko ñëw sa kër te doo ko dàq te si sa kër lay nekk boobaa yaa koy jox mu lekk yaa koy jox mu naan yooyu la ci lislaam suur parce que ba léegi day nekk ci sa kilifteef yow mi nga xamante ne yow yaay kilifaam di càmmiñam mën naa feebar doo tal xaalisam naan am na xaalis ci miraas mais da nga koy jël yóbbu ko dem faji ko yooyu nag mbóot yooyu lañ xamul loolu la féministes yi xamul yooyu daf bokk ci secret yi tax yàlla ne jigéen góor na ko ëppale ci am ñaari cër jigéen am benn yooyu bokk na ci lenn ci mbóot yi xam naa damay bañ a guddal xam naa dinañ ñëwaat ci biir jotaay bi incha allah kon daal ci tënk jigéen lislaam fonk na ko lool yonent bi jël na ko paaram jël ko aqam ci li nga xamante ne moom mooy ci diine ñu sàmm ko fonk ko kon ñu ngi xaar ci kanamaat incha allah. jërëjëf Oustaz li nga wax kàddu yi leeral nga ko macha allah ñu ñëw ci booba kan léegi nag comme ci 8 mars bi mooy lu ñu wax Oustaz rek ñoom est-ce que xam nañ bu baax ñoom lan la ñuy représenté ci société bi en tant que jigéen. macha allah alhamdulilah waaw man nag sama contribution ci 8 mars ci jigéen ñi li ma ci jàpp ni di pour wax ko ci sax boo xoolee bariwul ndax jigéen waruñoo xaar 8 mars 365 jours jigéen chaque jour ko jëfee dañ ko war a sargal
ndax benn jigéen mooy suñu yaay jigéen mooy suñu sœur jigéen mooy suñu rakk jigéen mooy suñuy soxna kon waruñu xaar benn bis di ko ci sargal léegi oustaz wax na ko loolu yëfu tubaab la ñun nag roy ñu ci tubaab ñun ay musulman lañ ay julit lañ yëfu julit la ñu war a def comme nag dañoo wax diine ak jamono effectivement diine ak jamono parce que diine ak jamono moo tax léegi sax portable yi ñu ci war a mën a toog di ci jàng alxuraan lu ko waral jamono ndax ay jamono ci ginnaaw portable daa amul ba nit di ciy jàng te lépp nag fii la ñu fekk ci jamono moo tax ñuy wax diine ak jamono jigéen man ci sama gis-gis chaque jour war nañ ko sargal rawatina nag sab soxna man nag maa ngi ziar samay soxna macha allah maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp macha allah di leen sargal it aussi ci 8 mars bi alhamdulilah di sargal it sama doomi jigéen ñi macha allah c'est-à-dire ñoom dañ leen di ñaax ak yee leen ak wax leen parce que ñun ci l'islam ndax émission boo ko xoolee da ngeen ko déroulé ci diine jigéenu jullit dafa am lu mu moom ak lu mu moomul léegi wax nga ci 8 mars liñ ciy def nuróole jënd tusi jënd yooyu yëpp daanaka boo xoolee su ma la sañee wax dama naan la amul sens parce que li ngay def futilité nit ñi di ko gis nga def ko ci biir kër gi moo ëpp solo yar ci njaboot parce que jigéen mooy kiy yar ñun góor yaruñu de ñun góor dañuy xëy dem liggéey wàcc jigéen ci biir kër gi jigéen mooy yar xale yi yaa ngi may dégg jigéen bi nga xamante ne moo toog ci biir kër gi moo yilif xale yi di leen yar ba seen borom kër wàcc ñëw door a yeggale li des su ko defee xale bi bu normalu mu ne ko ah kii de nangam ak nangam kii de nangam ak nangam mais léegi dañoo toll ci jamono boo xamante ni wax dëgg fa yàlla li yàq suñu diine bi dafa bari lool waaye nag oustaz yaa ngi fi waaraatekat yaa ngi fi ma chaque jour ma leen koy wax ñaata at ñu ngi waare te mënuñoo waaru mukk parce que seytaan dafa bëri doole tubaab bi moom daf ñu dugal ci benn anam boo xamante ni lu ne dugal ci suñuy jigéenu jullit da nga koy xool léegi ci mois de ramadan bi ni actuellement ni jigéen ñi xawee changé jigéen daal boo bëggee dégg dëgg daal mooy lépp mooy baaxal société bi mooy bonal société bi ñoo ngi seen ginnaaw ñoo ngi suñu ginnaaw waaw pour l'instant la loolu laal mën a waxu ci jigéen. jërëjëf kàddu yi rafet na bu ñëwaatee ci oustaz dafa am lu ñu doon laaj mooy comme sànq fu ñu tàmbale woon foofu la ñuy continuer boobu wax na lu am solo léegi ci biir kàddu maa ngi ciy dégg muy wax jigéen ñi ñooy yar ci biir kër yi waaw loolu am na solo mais est-ce que yar boobu wax ci jigéen ñi yar bu ñuy yar ci biir kër gi est-ce que léegi jigéen ñi ñoo ngi yar ci biir kër gi parce que bu njëkk la ñu gisoon ci suñu yaay yi yar bi amoon ak léegi du benn dafa am benn kilifa bu baax bu may faral di wax ni nee na ma doom mënul yar doom xale bi am te ne pareeguñu pour yar ko mu dem am doom kooku mënul yar doomam parce que kooku yaroogul bay ami doom bu war ko mën a yar tey loolu buñ ko indiwaatee ci lañ doon waxtaan léegi ci 8 mars bi mooy cër gëdd bi yàlla jox jigéen ndax est-ce que jigéen ñi xam nañ cër bi ñu am ci islaam xam nañ cër bu leen yàlla jox xam nañ yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu leen fonke woon ak ni mu leen doon xeexale ak nu mu leen doon taxawalee est-ce que ñoom xam nañ ko ci période bii ñu toll. waaw alhamdulilah question bi leer na xanaa su ma doon tëb rek di tontu direct damay wax ni dese nañoo xam cër bi ñu am ñoom jigéen ndax suñ ko xamoon tey nii ñu mel duñ ko mel dafa am benn poète arabe buy wax naan al ummu madrasatun ida aadadtaha aadadta shaaban tayiba al araqi day wax ni yaay école la mu ne soo ko préparé da ngay préparé peuple boo xamante ne meññeefam dafay baax loolu lu muy jàngale mooy ndey ñu ngi koy commencé yar ci ba muy gone mooy jigéen kon ci ba muy gone lañ koy commencé yar ci lañ koy commencé jàngal di ko xamal nga xam ne ñu préparé ko ba nga xam ne bu ëllëgee mu nekk soxna nag bokkul ak jabar bu nekkee soxna boobu lay mën a yar li nga xamante ne moom mooy njaboot gi dañ koy yar ci diine yar ko ci ay jikko yu rafet yar ko ci ay valeur yoo xam ne valeur islamique lay doon waaye yar ko ci ay valeur yoo xam ne yu aada yoo xam ne suñu baax la ci réew mi te am nañ ay valeur yoo xamante ne yu baax ci suñu aada bi ci suñu réew yooyu it buñ ko booleeg yooyu yëpp yar ko ci bu ndaw si su paree wala ku jigéen ki bu paree ci loolu bu demee ba yor kër
dina mën a yar li nga xamante ne moom mooy njabootam bu boobaa borom këram du sonn ci li nga xam ne moom mooy yar gi li tax mooy day xam fan lay teg tànkam dina xam nu muy doxalee comme sànq li nga wax li mag boobu wax ni xale bu jigéen su fekkee xale bu ndaw la mënul yar xale ndax day nekk xale ñu ko loolu dëgg la parce que day fekk kooku yaruñu ko wala dañu ko amul chance ñu tabax ko mais su fekkee tabax nañ ko defar ko yar ko jaarale ko fi ñu ko war a jaarale même su nekkee ci âge boo xamante ni dafay tuuti lool ci bëtu nit ñi mais day nekk ku jël responsabilité am soo xoolee ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam nga xool ci suñuy jamono yaay yi même chose da ngay gis ne ba ñuy sëy dañoo nekk ay xale mais dañ leen a préparé boo tax ñoom bañ ñëwee dañoo jël seeni responsabilité noonu la it yonent bi soxnaam si may wax naan Aïcha ba muy ñëw ci moom xale bu ndaw la soo ko déggee rek ñëpp dañuy jàpp ne Aïcha mag la mais ab xale la woon koo xamante ne mi ngi am ay jëm ci côté 12 ans jëm 13 ans yooyu kooku xale la woon mais soo ko déggee da ngay jéggi ni kooku de mel ni dañ lay wax benn mère la boo xamante ne bu yor li nga xamante ne moom mooy famille da fekk ne xale la woon li waral loolu nag mooy bas âge bi mooy am solo bas âge la ñuy yaree nit buñ ko yaree defar ko bu boobaa mu mën a baax su dul loolu tey lii ñuy gis ci suñ société ci jigéen ñi xale yi jigéen ji mel wow bët yi ngay wax ak ñeme biñ ñeme ñii moom mënuñoo yar dara mënuñoo defar société ñoom seen bopp dafa jar ñu tabax leen defaraat leen sinon bu dul loolu société bi société bu ma tiit man ci moom la société boo xam ne ay jigéenam dañoo ñeme traîner ci biti l'islam yonent bi alayhi salaatu salaam ni mu doon yare jigéen ñi daf leen doon yar daaw leen yar ci càmbal yàlla it buggul loolu yàlla da daan wax jigéen ñi wax nii ne waqarna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula sax leen ci seen biir kër yi te bu leen génn di traîner comme ni ko jaahil yi daan defee bu njëkk mooy ñi réer ñi bu njëkk ni ñu daan def nekk ci dëkk bi di traîner loolu islam da ko traîner bi jigéen ñi traîner nii nga xam ne kenn ku amul benn soxla bu ñu dox lu dul traîner rek l'islam bëgg ko woon ci jigéen beneen bi li ngi leen di gis ñuy jaxasoo góor ñeeg yu mel noonu lii l'islam bëgg ko woon yéen bi alayhi salaam daf ko mos a wax doomam Fatima mu ne ko yow Fatima li gën ci jigéen mooy góor ñi bañ koo teg bët mu ne loolu mooy li gën ci jigéen maanaam mu sangewu ba nga xam ne góor ñi duñ ko teg bët tey ñi nga xam ne ñoom ñooy woote wu sax 8 mars suñu jigéen dañuy gis ni buñ sañoon góor yi gis leen teg leen bët kon loolu jigéen war na xoolaat taxawaayam te jigéen dañ ko lislaam daf koo fonkin goo xamante ne pour mu am lu baax mu jur lu baax il faut moom mu defaru ba pare mu defaroo ba jag bu boobaa ci lay mën a am lu baax da am doom boo xamante ne ñëpp àdduna la koy dégg waaye nit ñi di ko ndamoo moom it mu nekk koo xam ne bu boobaa dafay siggi loolu daal xam naa ni moom mooy li nga xam ne moom mooy li ci ne incha allah. Oustaz kàddu yi leer na ñu ñëwaat ci booba en fait léegi dañoo gis ci société bi sànq da nga wax sa biir yi wax lu am solo nga ne jigéen ñi ñooy yar ci biir kër yi mais léegi dañoo gis ni jigéen ñi naam dëgg la ñoom ñooy yar ci biir kër yi kilifa yi bu ñu xëyee du ñuy xëy daw indi ut lu ñu jox njaboot gi mais tamit seetlu nañ ci lu ci ëpp duñ koy jël xëpp ko jigéen ñi mais duñ ci gis ni borom kër yi dañ ci am responsabilité bu mag des fois da ngay gis ay borom kër yi nga xamante ne ni ñoom daw rek la ñuy def daw rek naam daw dëgg la ci la bokk ndem àdduna ba ko yàlla rëddee lu ñu ne rek kenn ku ne bu taxawalee waxtu julleem na daw wuti lu mu dundee loolu wér na waaye nag borom kër lu mu daw war na cee cëral ay njabootam mais dañoo gis léegi borom kër yi dañuy daw jël lépp responsabilité yëpp dénkoo jigéen ñi te jigéen bu ci échec wala doomu am nu mu mel da ngay gis ni buñ lay saaga ci ndey ja rek lañ koy delloo yow yaa nangam sa nii yaa def nii moom du ci dara te fekk responsabilité bu gën a mag ci ndoddam la tegu loolu ba responsabilité la ci góor ñi am en tant que yow mi ñu fekki sa biir kër amee say soxna ak say njaboot. aywa macha allah alhamdulilah maa ngi rafetlu kàddu bi Abdou waxoon naa leen ci débat wu jigéen buñ ci doon xëy 350 jours daanaka problème yi mooy ëpp parce que ku yaruwul sax munoo yare far benn ñaareel mooy ñu toll ci jamono boo xamante ni suñu sœur yi ak seeni doomi jigéen dañuy màgg
ci ni ma la ko mën a waxee gën leen a rafet ëpp leen forme gën a naas def jamono ba seen yaay am complexe ci ñoom te xamul yow yaa ko juróon bëccëg na laa kàmb boobay première responsabilité ci jigéen. li nga wax en tant que responsable ci góor man yàgg naa ko wax fépp partout góor day doon responsable ci biir këram parce que góor boo nekkee sa biir kër ak sa njaboot ngay xool li ñuy def mën nga leen wax nangam ak nangam xëy na peut-être émission mais am na lu bëri yaakaar naa xam ngeen ko ci man moom doxuma ci yenn yi parce que ñëpp xam nañ ko ci man ku ci nekk la nga war def dinaa la ko wax ma gisee ni lii yi jaadul it dinaa la ko wax te di nga ko def parce que léegi li gën a yàq suñu société bi mooy la ma ko wax ne la kër yi léegi ñoo amatul kilifa dañoo bàyyi kër yi ak jigéen ñi li ñu am benn slogan bu ñuy dugal ñoom parce que góor ñi joxeetuñu mais Abdou loolu wax la rek góor ñi joxeetuñu jox lan parce que ci l'islam boo takkee jabar dëkkal ko dëkkoo ko jox ko def jox ko lekk jox ko naan te ñu ngi koy def amaana kay li ñuy joxe xëy na moo doyul ba tax ñoom ñuy wuti baat nay baax jigéen ci kër la daan toog léegi la jamono mel ni mu mel ba jigéen ñi dem di liggéey di concurrence ak seen i jëkkër lii kese la du leneen mais yar moom la ma la ci wax ci commencement moo ci nekk jigéen mooy yar ci biir kër bu papa ñëwee yeggale waaw parce que warul nëbb dara bu xamee ni xale bi li mu def jaadul bu papaam ñëwee nag ko wax les xale yi jigéen ñoo am complexe ci seen i doom yi jigéen loolu moo tax lii lépp dem parce que papa yi en général lu bëri ñu ko yëg dañuy xëy di daw waaye njëriñ loo fekke parce que tamit aussi société bi indi ya ngeen ko wax diine ak jamono ëllëg yow mal xayaam yàlla dina la laaj nan nga téye say njaboot man moom macha allah alhamdulilah yor naa ay doomu jigéen tubaar fakal la ku ci nekk fa nga war a jaar nga fa ba nga waree sëy ji nga ñoom ñëpp macha allah alhamdulilah samay doom yu góor ak naa nga ku ci nekk même si boo defee benn statut boo xamante ni méngoowul ak yoon sax man dama lay woo directement ñëpp xam nañ ko maa ngi Facebook maa ngi Instagram maa ngi TikTok maa ngi fépp xam nga lan la parce que je suis un parent boo xamante ni samay doom dañu nekk ci internet bi ku ci def loo ci warul def dama la koy taxaw carrément ne ci saas laa lay woo ne la dindi ko nga donte ñi marié yortuma seen responsabilité mais terewul tamit maa ngi ciy wax lu wax léegi bu bàyyi yëpp doon def ni man sama ay kon lu bëri dina wàññi mais da ngay xool fii man am na te loo xamante ni sama doom xalaatul di ko def xalaatu ko xam ngeen ci dara xalaatu doo leen gis ñuy lambaran pour lan léegi nag loolu il faut papa yi jaayante ko bu baax ak seeni doom parce que ëllëg dañ la koy laaj nga def jubbanti ba fu mu yem nga xam ni fii nga mën a yem li ci des nag yàlla subhanahu wa taala mën na ci def yërmande xale yëpp jaar fi nga mais responsabilité dëgg Abdou góor am na ci responsabilité biir kër ndax góor moo taxawal kër dafa war a am gëdd jigéen ñi war a jox seen cër seen jëkkër waaye léegi gis nga li am ci jamono bi ñi ci jox cër seen jëkkër dafa bariwul sax lu néew la waaye respect boobu moo war a dox parce que loolu la leen yàlla subhanahu wa taala sant ne la góor da nga koy tarbiyu waxuñu la ëllëg bu kere yoo moo yor sa àddina non loolu beneen dimension la parce que am na ci loo xamante ni loo ak kii sa biir kër def ko ngir sa jëkkër ak say doom yàlla mu ngi lay gis te lépp da la koy fay ci àdduna bii ñuy dund jamono bii nag moom dafa pëccëxoo de gauche à droite lii nag ci suñu problème mu téléphone yi tax na kër yu bëri actuellement ñoo war a yar sax mënutoo ñoo yar ndax téléphone kenn weddiwul ñëpp ay yore téléphone di connecté di def tout mais nag naan ak surveillance bu ñu waree raxas nañ raxas bu ñu waree bale nañu bale bu ñu waree lal nañ lal bu ñu waree fóot nañ fóot bu ñu waree passé nañ pa bu ñu waree jàng nañ jàng mais wacc ak xale yëpp téléphone tout le temps toute la journée non kooku moo tax léegi loo ci gis wér sax amatul parce que nelaw bi nga war a nelaw sax mënutoo ko def ndax da ngay connecté ba 3 heures du matin 4 heures pour lan ci li amul wàcc c'est que yooyu yëpp mooy xeetu seytaane rek tubaab bee ñu ci dugal nii rek te jigéen ma wax ne la bu société bi baaxee ñoom la bu bonee ñoom la ñun ñoo ngi seen ginnaaw ci ni ma la ko waxee mais ñun dañuy ànd ak ñoom tam di leen corriger ndax léeg-léeg nga gis ku nekk ak jabaram xuloo guddi xuloo bëccëg te li dara waral ko lu dul lii nga war def lii mooy yoon mais xam nga ñoom rek jigéen moom ndeysaan seetaan da leen a jege trop waaw da leen jege trop yàlla na leen yàlla dolli sutura ñoom ñëpp génnee leen ci affaire yi ba société bi macha allah yàlla def ci jàmm waaye nag émission la ñi ngi sargal jigéen yëpp nag dina xamal ni dañ jubbanti rek la xasuñu kenn dañ ciy jubbanti jigéen ñi ñeex la parce que suñuy waa kër lañ waaw loolu dong la yàlla na ci yàlla defal jàmm macha allah. macha allah kàddu yi rafet na ni bu ñu déggee sa biir kàddu mooy da nga koy delloo rek ci waxu yàlla mooy waajur bu ne sàmm la ci ay njabootam yow foofu nga ko dugalaat te loolu dëgg bu wér la waaye ñu dellu si waat ci oustaz am na lu fi boobu jot a développé mooy diggante góor ñi ak jigéen ñi ak seeni njaboot ci biir kër gi waaw dama xamul ndax lañ doon wax ci mujjum jamono la wala
ci góor ñi la wala ci jigéen ñi finalement doo comprendre loolu oustaz bu ñu la doon laaj lan la ci diine indi lan moo ci. waaw alhamdulilah li fi grand booba doon wax laay njëkkee mooy li jëm ci wàllu responsabilité yàlla daf ko gàll ñaari way dencante yi ci seen njaboot waaye mu jël li nga xamante ne moom mooy ak kilifteef ak yiir famille bi yëpp teg ko ci loosu góor li jëm ci wàllu kër gi mu teg ko ci jigéen ndax góor gi day uti noonu la Yonent bi alayhi salaam wax dafa doon wax ne kullukum raain wa kullukum masulun an raiyati ku nekk ci yéen sàmm la te lu sàmm bu nekk dana la laaj la nga doon sàmm Yonent bi ji ba muy cité mu wax ni wal mar'atu raiyatun fi bayti zawjiha wa hiya masulatun an raiyatiha nee na jigéen sàmm la ci kër boroom këram te dinañ ko laaj lam doon sàmm léegi nag problème bi yëpp li ko waral mooy réer ñàkk xam devoir yi moo tax bu ñu xamoon suñuy devoir ku nekk xam àqam ci jigéen góor gi xam àqam góor gi sàggane soxnaam dina xam ne moom ëllëg loolu toor lay doon ci moom te da koy jural ay musiba ci kanam boromam parce que ku nekk góor yàlla daf ko wax ni yow yaay dëkkoo yaay dëkkal yaay solal waaye loolu bu koy def daf koy def lu tolloog poosam moo tax yàlla ne li yunfiq dhu saatin min saati waaw wa man qudira alayhi rizqu fal yunfiq mimma ataahu llah yàlla ne ku yàlla defal ak wërsëg ubbil na dépensé lu tolloog lam yor maanaam bu amee lu bari nga dépensé ni nga amee noonu nga xam ne am nga alal bañ a nay dépensé noonu waaye nag koo xam ne yàlla def na nag poosam mu oyof yàlla neen dépensé ak lu tolloog sa poos léegi nag kii mu des ci jigéen bu sëy ci ku mel noonu defe naa bu fekkee waa ji waxu la lu dul dëgg nga sëy ci moom xam ne nii la mel loolu kon yow bokkoon nga ci ku signé woon contrat ba nangu comme nag nangu woon nga xam nga ni waa ji mel boo demee sëy loolu nga war a nangu waxu nit ñi jarul nga koy topp nga sëyeeg noonu xam ne kii nii laa ko xamee woon te it nëbbu ma dara ci li mu am nii la am moom it mu ku góor ki mu def effort góorgóorlu li mu am mu bañ ko yóbbu fenn andi ko ci njabootam te nag defe naa ni am góor ñi ñu ngi koy def donte jigéen ñi ngi ciy jàpp waaye nag jàpp boobu ñu ciy jàpp léeg-léeg dañ koy boole di ci wax te loolu rafetul beneen bi mooy biir këram moom ku jigéen dafa war a nekk koo xamante ne ci njaboot yi dafa war a wekk jëkkëram moom ba njaboot gi xam ni kii sama yaay gis nga ni mel ak sama papa mooy dinañ foo dinañ kaf mais am na benn limite boo xamante ne du ko nangoo dépassé mukk ak suñu waajur bu góor su ko defee xale yi ñoom it noonu la ñuy yaroo ba bu demee ba benn xale def kii ne lii kat jaaduwul sa papa bugg ko de bu njëkk noonu la mag ñi daan def nga xam ne xale yi dañuy xam kon moowu papa sensu papa daal moom mooy kilifa ci kër gi moom mooy yiir ñëpp bu ñëwee rek dañuy xam ne am na koo xamante ne ko am solo ku ñëw ci kër gi koo xam ne moom kilifa la boo xamante ne lu muy wax ak lu muy def nit ñi dañ koy def li muy wax ak lu muy def yëpp wala li muy digle dañ ko ciy topp loolu nag la jigéen waroon demee ak njabootam mais malheureusement dañoo mujj dem nekk ay complice ak seen njaboot seeni doom nga xam ne tey li xew ci kër gi góor bi dem di dang-dangi comme ni nga ko waxee sànq nga xam ne su dang-dangi dem ñëwaat kër gi li nga naan kiiwu ko nuñ koy waxatee xoolu ci parce que dafa amul information dafa war am information bu ñëwee moom it dafa war a demander parce que yaa joxe woon service ñu xoolal la sa njaboot soo ñëwee ne ko naka xale yi mbaa lekk nañ mbaa nan nañ mais nga laaj ko xale yi mbaa ñi ngi ci njàng mi bu baax mbaa ñi ngi góorgóorlu kan moo góorgóorluwul kan moo ci kii bu amee yow nga def sa wàll yow it ku góor ki comme ni grand boobu wax sànq nga toog ak moom waxtaan ak moom du nekk xas wala kii mais technique la boo xamante ne da ngay wax xale bi xam ni sama baay ful la lay wax ak man te loolu njaboot ku nekk noonu la war a mel ak doomam kër dafa war a nekk parlement loolu benn waaye di wax parlement la kër war a nekk ku nekk génne idéem xalaatam mais su demee ba loolu jàll nag dina am loo xamante ne mooy kilifteef day am nga xam ne tey dañ lay wax lii moo jaadu defal nii lii jaaduwul nga xam ne lu jaaduwul kenn du ko def kon daal ci dëgg-dëgg ci gàttal bañ a guddal jigéen ñi bu ñu bàyyee ko ci seen kër ci yar geeg yu mel noonu ak complice bi ñu doon ak seen i li nga xam mooy seen doom yi tey moo andi problème yi yëpp
nga xam ne parent bi du ci xam dara beneen bi it yàcc ak yesar gi nga xam ne yenn góor yi ñoom it dañoo jàpp ne ñoom léegi jeex nag njaboot gi moom nañ ko bàyyi ku jigéen ki rek loolu it loolu erreur bu mag a mag la ci góor boo xam ne bu ëllëgee yow it doo ci mucc grand boobu wax na ko sànq yàlla daf lay laaj danaan waqifuhum innahum mas'uluun am na parents yoo xam ne seen lépp day baax mais buñ demee yow xiyam yàlla danaan nañ taxaw dañ leen di laaj liñ leen di laaj mooy seen njaboot lu tax dimbalante wala nag njaboot gi te dimbalante ak njaboot gi mooy nga koy orienté kon parent kuy orienté lay doon rawatina wayjur bu góor wayjur bu jigéen mooy toog yar bu amee ay njumteg ay gàkk-gàkk moom mu ñëw defaraat ko tegaat nit ñi ci yoon orienté leen loolu mooy li nga xamante ne moom mooy devoir am moom ku góor am ma nag ñi nga xam ne moom dañuy aju maanaam seen dund dañ ko def rek bëgg lu yomb soxna si bu kiiwul ñu jàpp dóor mel ni ku yor benn mbaam ñooñu moom loolu ñu teguñu ko fenn léeg-léeg nga gis ku ci layee sax ne l'islam dafa daganal dóor l'islam ci dernier moment la ko andi te ba mu koy andi sax boo gisee condition yi mu ci teg da ngay dem ne day mën di mel ni sax daanaka est-ce que jar na ñuy dóor li tax mooy koo xam ne dañ lay wax ne la balaa nga ko dóor waxtaanal ak moom boo waxtaanee ak moom boo gisee amul changement ñu ne la gàddaay ko ci lal bi rawat na nag soo ci amee soxna yu bëri boobu lay gën a feeñ boo amee soxna yu bëri nga xamante ne tey dina gis ne yaa ngi jox ñeneen seen ay moom nga gàddaay ko loolu bu yàggee mën na koo defar mu ñëwaat dina la jéem a laaj nga ne ko jikko tel ak tel bi nekk ci yow loolu moo ma neexul te bu loolu dañul nag man ak yow du neex bu demee ba ci dernier moment dóor bi li ñuy wax sax loo xamante ne yonent bi ne amul dóor ci kanam bu dóor bi metti bul def na est-ce que léegi bul xas bul saaga est-ce que loolu dóor am na fa kon da ngay dem ba gis ni daanaka loolu nekkatul dóor loolu kon moo tax ñi nga xam dañuy jàpp seeni soxna di dóor loolu moom ñooñ seen bopp dañoo war a xool ci seen mbir xool seen bopp yi ndax wér nañ wala wéruñu waaye loolu moom du solution jaaduwul loolu daal xam naa ni moom du yoon daal kon daal xam naa ni foofu laa koy yemale jox la kàddu gi may bañ a guddal daal. jërëjëf oustaz li nga leer na nañu macha allah kàddu yi rafet na lool dafa am fu ñuy duggaat tuuti mooy ci li nga doon wax sànq ci affaire diine fu mu natt wàllu jigéen sànq da nga ci wax lu am solo nga ne kenn ku ne bu la yàlla dénkee soxna koom bi ngay jote ci lu toll noonu nga mën a jëfandikoo sa diggante yow ak moom mais dañoo gis ni bu ñu ñëwaatee foofu des fois kër yu bari day am problème wala muy am xuloo wala muy tas à cause de danga ma war a defaral lii wala damaa war a am lii wala diw am na lii diw mi ëppalewu ma lii chaque jour day poser problème est-ce que sëy d'abord xaalis la. macha allah alhamdulilah encore mooy li ma la waxoon sànq rek ci bi may wax néegu sëy doy na waar doyul waar néegu sëy yomb na yomb na ci seen bëgg-bëgg yam ci seen doole yombul seen bëgg-bëgg romb lu ngeen amul est-ce que dégg nga ma romb lu ngeen amul parce que nekk fii daan kii am na lii dama ko war a am sa jëkkër amuloo ko déjà yaa ngi di problème mais bu fekkee ni yow li sa jëkkër yor ci moom nga yem sa jabar li mu yor ci moom nga yem da ngeen a dund 100 ans kër gi day neex ndax nit nee naa la yor na àddina ak li ci biir jabaram soxante këram dara neexul nit yorul ñaar dërëm yore këram di neex comme il faut et yàlla nag bu leen fàtte ni moo ñu sàkk góor sàkk jigéen sàkk couple yéen da ngeen maanaam tey ji ni ma la ko dañuy yaakaar ni kon góor gu am alal rek moo war a am jabar léegi ñu amul alal ñoom du ñu am jabar kon non société bi doxewul noonu bu ñëpp amoon alal na lay réew mi di neexe non ñii dañuy am fii ñii am lii ñii mooy ñii ñàkk ñii seen àdduna yàlla bind na ci dañuy ñàkk ba faw mais duñu sonn ñii seen àdduna dafay yem mais duñu sonn ñii seen àdduna dañuy am rek mais duñu sonn ñii seen àdduna dañuy am mais dañuy sonn ñii seen àdduna duñu am mais dañuy sonn àdduna noonu la doxee c'est-à-dire nag dafa am loo xamante ni ci entre góor ak jigéen surtout nag ci jigéen ñi góor ñi amaana sax mën na ñoo doylu mais jigéen ñi parfois ñoo dul doylu mooy sànq la ma la waxoon ne la àdduna mi ngi commencé yàqu bañ commencé bàyyi jigéen di liggéey foofu la commencé problème yi commencé foofu la àdduna bi commencé sa jabar nag day dem yàlla mu liggéey nag ëpp la xaaj teg ci problème nag moom c'est fini
boo defee lii may def ku la ko sant kenn santu la ko de ñoom loolu mooy seen slogan yaa ngi def lii damaa def li ku la ko sant pourtant ku góor ki da ko daan def de te nekk sëy nga moom 12 ans mosoo xëy benn at rek nga xëy rek commencé rek naa ko boo defee li ma def li loolu mooy seen slogan et pourtant non moo lay monté nii li ñuy wax sànq ci diine maanaam ñun suñu jigéen ñi yàlla na ma yàlla baal mais seen diine daal dafa des lu baree bari maanaam ngëm-ngëm bi dëgg dafa des ci ñoom parce que gëm yàlla dëgg mooy sa jëkkër yorul dara nga togg jox ñëpp lekk te kenn xamul fu mu jógee loolu mooy première ci jigéen ju am sutura déggoo man la sànq jigéen bu kër gi yàqu moom la su kër gi baaxee moom la lépp jigéen muy jigéen ju am sutura moo tax souvent bu ñuy wax takk leen jabar dañu naan takk leen jabar ju am diine parce que kooku day xam ni ko yàlla sant mais ana man ana yow ñu dajee fii rek waaye yow problème chaque jour moo tax ma ne la sànq ci njëlbeen wax bu ñu dee wax jigéen téeméeri émission 365 par jour xoolal problème kese naam nag am na ñu baax am na jigéen ñoo xam moom tubaar fakal la macha allah même seen alal sax munoo ko ràññeek seen alal jëkkër doo ci xam dara am na ñoo xam moom dañ la koy jaay carrément nii la te léegi gis nga ni jamono mel sànq wax naa la ko actuellement liy yàq ci kër yi li ma la ci ton moo ngi fi jigéen ñi portable jigéen ñi nangam parce que léegi seen dimension kii bi imagine léegi xale yi am jëkkër imagine léegi jeeg boo xamante ni sëy nga presque daanaka boo xoolee 15 ans mosoo taxaw ci kanam écran TikTok tey xew nga dem poudre xaw ma je ne sais pas taxaw di wàññeeku mel lu ma la mën ta wax moo tax man la ñàkk a xam seen diine moo tax jigéen am jëkkër sol lu sexy taxaw ci kanam caméra ay fukki góor di la xool am déet kon kay jeex na mante boobu nag moo des ci kër yi moo tax kër yu bëri am problème mais góor ñi moom la ñu war def ci kër ci góor ñi am fulla ak fayda yi ñoo ngi koy def seen biir kër am na ñoo xamante ni seen bon yëpp ci biti la mais ci kër gi non nii la fi demee moo tax ma la du jeex mukk waxee nag yàlla na yàlla ñaax ba dëpp leen waaw loolu moom yàlla na ko yàlla def dëpp leen ba ñëpp ñëwaat amaan nag macha allah ñenn ñi ngi ciy góorgóor lu baax ñi ngi déglu seen borom kër sama genre yi nga xamante ni ñoom moom xam li ñu koy bëgg a waxee dañuy saf-saf dañuy wax parce que tamit diine xam nga diine moom ndeysaan dafa yombala lu bari ñii nag ñun ñu yor moom diine bi moom léeg-léeg nga xaw a am noo showee ñu xaw a ñëw tuuti waaw mais diine moom xam nga rek li may wax gars yi naan la policier màkk nga moom danaan la yàlla nee na yonent bi nee na ñun nag fii policier yi dañu lay jàpp dañu lay dóor ba ngay bëgg a dee kër yi noonu la mel waaw yàlla nañu yàlla doolu sutural rek bañ jabar gi yëpp normal jërëjëf kàddu yi rafet na ñoo nuyuwaat suñu mbokk internet syndicalisme TV ñooy woon ci suñu émission diine ak jamono tey dañoo ñëwoon seet si suñu grand bu ñuy wax booba àndoon ak suñu oustaz bu ñuy wax oustaz Abdou Khader Mandia vraiment macha allah li ñu waxtaanee ci diine leer na ci nopp ñëpp li ñu waxtaanee tamit ci jamono macha allah grand wax na ci lu am solo kàddu yi rafet na macha allah vraiment émission bi kontaan nañ ci bu baax a baax. vraiment di leen jaajëfal yow mi booba tey ñu ñëw seet si fii sa kër nga recevoir ñu sa kër ñoo ngi lay jaajëfal bu baax imaam yow tamit ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax kenn ku ne ñu jox la nga tàggatoo sa kàddu gu mujj. waaw jërëjëf ñu nit ñu ngi bëgg lool ci invitation bi di sant di gërëm waa chaîne bi di syndicalisme TV ci opportunité bi ñu may nga ba ñu mën a jàllale li nga xamante ne moom mooy message yi ñu jàllale di leen ñaanal yàlla def ko mu nekk télé bu mag a mag a mag boo xamante ne fu télé yu mag yi àgg dina fa àgg yàlla mun na ko dara jafewul ci yàlla ñu ñaan yàlla defal leen loolu di am mbégte di am kontante di leen tàggu ci lii di wax leen rek ba beneen yoon incha allah di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aywa macha allah alhamdulilah donc ñi ngi jaajëfal imam Abdou Khader bu baax Abdou yooyu ñu ngi lay jaajëfal ci ñëw bi ngeen ñëw sama kër seet si ma macha allah maa leen ci jaajëfal di jaajëfal it sa technicien bi maam kontaan ci moom parce que daanaka bu lépp yemee boo xoolee ñoom la te sax duñ ci feeñ mais alhamdulilah ñu ngi leen di ziar bu baax waaw di nuyu it aussi macha allah di ziar Cheikh Diop mi nga xamante ni moom daanaka bi muy ñëw fekk na tuuti ci fin émission bi waaye moom it ñu ngi koy ziar bu baax di ko wax dalal jàmm donc di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah yal na leen yàlla may wérle gudd fan ci chaîne bi gën a yaatu incha allah. jërë ngeen jëf suñu mbokku internautes yi ñoo ngi leen di jaajëfal tey moo nekkoon suñu premier numéro ci weeru koor bi ci émission bu ñuy wax diine ak jamono tey ñu dalaloon ci
suñu oustaz Abdou Khader Mandia ñëwoon kër seet si suñu grand bu ñuy wax Baba Kane vraiment ñoo ngi koy jaajëfal bu baax en tout cas ñoo ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn ba beneen yoon incha allah bu neexee yàlla suñu beneen numéro émission jërë ngeen jëf.